ku baax day gàmmool yonent bi soo lànkee ne man duma gàmmool yàlla moom gàmmool malaaka yi gàmmool na yàlla ñi gëm yàlla yàpp gàmmool leen inna allaha wa malaikatu yusalluna ala ñoom ñi ngay gàmmoo ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam yaa dina amono ay yéen ñi gëm yàlla gàmmoo leen kon gàmmoo gaañi gàmmoo ñëpp a ko def asamaan ngi gàmmoo ak weer yi suuf saa ngi gàmmoo ak li mu laajut jaww jaa ngi gàmmoo bàyyi na ko bi barrin wa bahrin qad bahas madaay lu kaw wasa yam asdu fil hawa mutajamjima bi barrin wa bahrin qad bahastu madaihi wa dhal yawm asdu fil hawa mutajamjima bàyyi buñ gàmmoo yow da nga gàmmoo da nga bàyyi mu ne lafa nafsi in fatini tiburaya turbatun badrum wala malas jalil lafa nafsi in fatani tiburaya turbatil badri wal malas jalil gàmmoo gi fukki fan la ak ñaar fukk ak ñaar la bàyyi ma lu wax fukk ak ñett la bàyyi wax bàyyi lu wax fukk ak ñett yéen la ngeen wax fi yawmi isnayni fi yawmi isnayni ci fukkeel ba ak ñaar isma daal su passé yabun adada qad jaana Mustafa akrim bi sa ras في يوم اثنين اسمدا يبنى عددا قد جاءنا المستوى أكرم مذارا وقنا قاعد تقول أرى في يوم اثنين في يوم بايوة في يوم اثنين في يوم اثنين جفك الباقي نيار اسم رسول باسي يبنى عددا yaa mooy 2 yaa du 2 yaa mooy 10 ba mooy 2 yabun adada luy xew bàyyi mu ne xajal Moustapha kon gàmm moom nga nekk fukki fan ak ñett te loo moo ko dangeen maanaam boo demee bismillaahi rahmaani rahiim parce que wala li loo am fukk ak ñaar imam bi ñëw nag imamul baraya fu muy taw ci aar mi lay taxaw fukk mooy ñett la fukk ñett lay doon boo jëlee allahu dawroom ñeent lay doon nga jël rahman dawroom ñeent lay doon nga jël rey muy ñeent muy 12 su passé yabu na adan amin taxaw xajjaana Mustafa akrim bi sa ras kon kii ma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam